Sénégalais yépp ngi lay sétane aduna yépp ngi lay sétane ndax gungé goor mu nek ci torof torof ba am ndam yombul no ande ak saway bobu ak légui ci torof torof ci bu ci modulo ba ci tay aduna yépp ñew jox ko bop no ande ak mom ah sante yalla rek muñ loko yalla rek djulli ci yalla chaque jour di ñaan ci yalla di djulli ci yonent bi rek di ñaan yalla téggil ko ko rek ta yalla téggul ni téggil téggé ko no waaw xana di wor di djulli di jamm yalla rek ba yalla def li gën nek soxna mbeur est ce yombuna yombul lan mo ci jafé lepp ci tous les côtés ben yomb ci di nga dégg lu né dinañ la ko wax lu né dinañ la ko wax mais yow yaay xam li la fi parce que man mom sey wuñu lamb man ak mom dañu sey ta yalla tax lamb bolé wuñu ndax néna ma suma amone set défaite sax du tax sama digënté du ci yaq dara lool rek daf ma neex waaw bi nga bërek modul bimu bërek modul lo ci dégg yow lu né dégg na ko ci lu né wax nañ mako ci lu ci lu lo xalaat lu né rek jigu ko dafa ay gaaf lu né wax nañ ko mais yakana nit ki bala nga koy tak di nga xol sa digënté ak mom ndax jigna la wala jigula do xé rek tak nit mais yalla mom bu ñëwé bala neex il faut mu metti li mo gën sax mu ñëk metti mais tay neex na tay lu mu mëna xari won rek faté nako ndax tay lu mu am rek mom la waaw mané ba gis ta yaya jamm mu téral ma à cause de Ama Sène sama goro bobu nak mu yaya jamm ma ngi koy gëreem diko sante lan la la jox ah lim ma jox mom duma ko wax may na la auto bu rafet gis na waaw lool deug la mais leneen li mom dañ koy baye mu sedd rek waaw gëreem sama ñëkk bi sama raku ñëkk ñom tamit jappalé ma ta dama mëna ñu dégg wax ñi ci biti mais sax duñu mëna muñal bu leen faalé Ama Sène seyewu leen lamb kon loore sante yalla di ñaanal sama goro bi tamit yalla yërem ko sama goro bu goor sama xarit sama papa mom tamit mako ñaanal yalla may ko guddu fan ak wër waaw dama combat bi amu di waji dem stade no melone titone nga de hein musuma tit tit bu mel non musuma tit tit bu mel non mais may tuddul yalla rek tuddu yalla rek ba yalla ñew waluma wa sante yalla bu wer wa titone nana nak da dama taw sama ni jeki jeki rek gi sama jank bi genn di jox mané way daan nañ Ama Sène woy fuma jëm ma jeki jeki rek deg yuuxi gaay daw ma bu ma xamne Ama Sène daan na mané sante yalla do def bi ëmm daané kon yow sétano combat dem japp julli timis tax timis la tombel julli ñaar rak sante yalla suñu borom waaw ama lan la doon lek avant combat bi régime alimentaire bi la bëgg nga wax mako wa régime bi jeun ak ginar la mo jeun ginar crudité kessé lool rek lool rek nan ndox kiren lool kessé mo nekkon lek bi jour combat bi gis nga ko non dama genn kër gi gisumako mi dem xam lool lu mu agné si lan la agné ya sa ginar bu bax la agné kon agna agna tawo ko togu ya sa ginar bu bax dañ ko togal mu agn ba sour mu amul ben djouli mais degna avant combat bi tam geej la nekkon non non fim nekkon mom xawmako wax deug yalla ndax man dama gennon keur gi xawma fum nekkon xawma ci lum nekkon dafa am evenement bu grave bu am li am moy jabaru mbeur mbeur la buri bacci li tay bo amé lokoy defal lan nga koy wax ndax yow dundu nga victoire dundu nga defet mom dundu na victoire dundu na defet te sa jeuker dafa sédé ci balla gay lu rafet né dina dem sétiko dina dem wax ak mom dina def defal ko lepp mais yow tay bo amone loy wax buri bacci li lan nga koy wax buri man sama fans la man daf ma neex xamna ku ñaan Amad Sambou chaque jour dama ko nan buri guerrière la jambar la parce que seyek mbeur neexul ta day deg lu ne manin may deg lu ne man dama wax Amad Sambou ne ko man buri sama fans la daf bañ ne bu wax da na ma fans buri la daf ma neex sama sœur la sama xarit la mom dama ko ñaanal mu muñ ta xamne neexon na na jël li neex li rek tek ko tay place lu naqaril kon suko defé rek du am ben problème lamb ni la heure bi daw ma nga joy ñama mo genn tay ñi ngi content mom dafa content non tay man ma content di genn mais na genn ñakul dara kon ku nek se bes ci wat tat ba waaw ku ayewal sa momé waaw la ya ay ma ay waaw mais ce xamni jigéenu sénégal yépp actuellement yaay VIP bi xam nga la may maram faysal caravane bi wa parce que dañu gis wa dañu gis ni mbolo mu bari dañ top sa jëkkeur nit ñang koy xayma ci ben million ñi ne ëpp nako ñu gis ni rek yow bis bobu nak da nga afficher wu genn lutax waaw xam nga dafa am lo xamne bis bi moko laaj ba paré nak sama goro invité ma nak ne Ama Sène ñewul ak sa jabar dama leen invité kon buñ ñëwé dëkkam war nañ mëna genn safonté ak wa dëkk bi mais yow Dakar sax ñu bari Sénégal sax ñu bari xamu ñu lo man bëgguma lool bu dama ragal bëgguma di genn télé ak yoy comprends nga ma nga togn na leen ay way dootu ma mëna def ay sagar di genn dem marche parce que damay dugg fu ma neex kenn du xam man may jabar Ama Sène parce que amna lo bo xëssé ba affiché wu da ngay sonu boy genn di défaru di def li comprends nga da ngay sonu di gëreem nak sama xaritu jëkkeeri seen jabar yi ba ba légui mami jaari nday ibrahim jaara sama rakku yaay assu ba ba légui ak ami jabaru Amad Sambou
Wow. Moy badjen moy yumpagne moy rakki yaay moy jarbati papa moy me affaire bi neex na nak waxal sa deug rek affaire bi neex na mom sante yalla rek delu wat ci yalla sante yalla bu baax di wax alhamdullilah rabbil alamin waaw mais euma ci préparation combat am balla la amone te euma moone xamna balla yeen mbokam yi nan ngeen ko don indi waté moralam parce que deug na sa mom moko waxal ci bopam né avant combat bi da don taxanu xaw tout ñu reporter combat bi manam ban moral ngeen ko lan ngeen ko wax ba tax na mu indi jom joju fulla joju ak fayda joju waaw ama sen naka jek jom dafa nek ci mom ak fulla ak fayda c'est que duñ ko doli wat touti rek delu watal sa bop ci yalla nga xamne lepp yalla la te inshallah ma taxaw ne ko ama sen inshallah yalla na la fay sa xol bo demé di nga daan balla ga jël bu set wécc bu amul ben wér dang ko wax lol avant combat dama ko ko wax bébi mi dem man ko koy wax taguma ko fenn kudul ci yalla ak yonent bi tudd ba xajo gu dima jog japp ba set julli dama sen dafa bëgg ndiyay dafa téral sama yaay tarbiyu ko ba sama yaay genn aduna denga yaay sama yaay da ko gëreum dama sen dafa jënd barké sama yaay da ko gëreum sam papa gëreum ko man mi di taw nek bi dama sen moma téré dof bu doon dama sen dof yow mi déparon wourna yalla déparon na yag na mais fi en tant que nga beure sax xam nga xaw happiness amara go ci gene xol dom ji di dem do def do regle yow doyam non instant nga beure xaw choppes happiness simne tant que happiness xana ñaan yalla li ma doon ñaan yalla yalla def mako rek waaw mais instant soy manam mama yi soy samay defal tias ak dox dox bu sew lo doy def dox victoire len tias yekatil mbatan nako babu mako yekir de na jog ya karna ni warna mëna jog balla gay non la ko def tias non mais amna leneen lu xew ki domi pap job boston la ku ko xam xam ni digënté pap job boston ak ba ak ama sen de duma wax sax lol xolal digënté bay ak dom la victoire bi neexna trop ama sen mangam daño yag trop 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 sama xarit la sama cheikh la motax kuko gis rek ding ma gis ci ginaaw ama sen way gam lenu way ko ba ngay jone marché way la ma nga dama ngay may sa du sa ba ba ya di ci ma ci amay a delegation am mbok yi kon gis ngeen lolou nga xamantene ni mom mo am ci Gambia ANPS ci touru moy journaliste sportif yi nga xamni ñom ñoo nek Gambie at mu nek dañuy décorer ñi nga xamni ñom ñoy les plus méritants ci fatali arbitre bi nga xamni mo arbitre final coupe d'Afrique des nations Côte d'Ivoire ak Ghana gambien la mom bokku na ci ñi nga xamanteni ni dañ ko jox raaya ci bis bobu ñu and ak nak l'incontournable Alhaji Abu Bilal Kucha mu nek momit invité d'honneur bu président bu Gambie di Yaya Jame mu def fo momit prestation bo xamni prestation bu doy war waye Ouma Seydi nit dañ ko fa delo ndukal lutax ñu delo ko fa ndukal mom invité d'honneur la momit bu président Yaya Jame lutax ñu delo ndukal Ouma Seydi ci bes bobu moy dañ ko takal li nga xamni mom lañuy wax croix légion d'honneur jox ko raay momit sportif bi nga xamanteni mom mo gëna méritant nam du sénégalais gambien la waye sénégambie lañ ko ko joxé lolu moy li nga xamanteni nak mbokk yi mo gëna fess ci tournée bi nga xamni Ouma Sen amal nako ci République bu Gambie andon ci ak télévision Future Media rawatina GFM Entertainment Madame la Ministre, the Sports Journalists Association of the Gambia is giving this award to Ouma Sen on behalf of the President of the Republic of the Gambia. Thank you.
Je
lama nga ko ba ko def amal may sama nit o sonbe ci Gambia wa papa xol fi ki kan la ki wa wa xol fi ki moy xaram borom jamanu ko beugul way jox ko yam ndouté bang ko beugul way jox ko yam ndouté bang lama ko jaral ma ab lay ñay lama ko jaral balade ko dan amat sen nan la ko dané ha ila da ko dor mu dor ko ni mu dor ko ni mu la ko tayam waji delu gané mu la ko pamu en ko remo mu do ko tamoñ la la haram wa waja na do ko kan parce que mom moy wa mën nga ko ci bolé parce que mom moy chef délégation bi and ak ñun dem mo wax ci touru Sénégal yépp ñu gis ni que aussi tamit ñun and nañu même suñu concurrence sax concurrence bi dafa sen nga bot ñu ñëpp doon suñu kilifa fi tay ci Gambie bamay def récapituler ma am fi mu tollone diko modlo dané ñëpp dëdd ko tay affaire bi def retournement de situation bu graw bu mu dan balla gay bu euma tay fim tolli ay président de la république diko wo Sénégal nam ko mu ñew Gambie ñu dalal ko fi dalal bo xamné yow mi ma lay togn dem ne la bekk nga ne mëna mané la dum nga bës wu reuy mais bës bi tamit reuy na lool ah Lamine jërëjëf vraiment amna nu bété amna nu bété li tax xam nga lan mo gëna sédd sama xol parce que li ñu bëgg diko liggéey moy yok moy lamb moy yokku te ni le dan demé mais après ñu gis ni liggéey bi ñen ci liggéey vraiment yu bëna lamb fone parce que bu ñu tollé fi tay média daf ci am solo lool eum yag na bëré mais médiatiquement aussi mom ak ay moromum yépp tay ji lañu gëna gis sen bop ci walu lamb ñoko fi indi ak CNG média yi amateur yi bëgg borom jom wara mëna jall bo amé jom am lo bëgg xol lamb ji war nga mëna dem té ñun dañ ci sante yalla encore parce que bu doon dañuy liggéey dara muy delu ginaaw ñu wara xolaat suñu bop waye bu ñu xolé ñun fa ñu jëlé lamb ak fi lamb tollu tay ji ñun télévision yi presse bi toute la presse am nañ ci cër bu yaatu ba tax lamb tollu fi ëmm nak liko dal moy lamb lamb xam nga souvent mako bi mu daané ballagay bu jëk ba la ko tudde won dollar man lañ day yéga ko wat bon ëmm nonu moy film ci walu lamb xam nga ëmmal li tax yeneen mbir yi di am problème amna ay défet défetam yoy moy li galajam lolu moy tax muy mën di dem di ñew amna ci ño xamanteni pour ñu seen défet da fay metti mais mom pour ñu rebondir du yom mais bo xoli digënté bi en un an est ce que matin un an sax buñ fi bëré ak modlo ak tay ji nga xol situation bi ni mu jékki jékki wëlbeutiku jom mo koy maye ful mo koy maye am pass pass ni day am pass pass ci limuy def bo day am pass pass sax nga mëna dem te am na pass pass ci limuy def xam na ni am na ñu top ci ginaawam te ñi top ci ginaaw am na ci ñuy reey am na ci ñuy mer am na ci mu neex am na ñu mu neexul te nit ku nekk nonu la mel aduna mu bindo nonu mom nak mu jël nak mu neena xaaral comme ko man pikine gi am na ñoo xamni man rek lañu yaakar wala xalé yi ko top yakunu fayda mag ñi ko top diko top bayi seen jabar bayi seen ñoo ñu ñakunu fayda do duñu def de dedet mais dafa am lo vision bu ñuy gis mbeur nak day xam lolu mbeur surtout na xam kan moy ñu ngi andal xam nga mbeuru legui lan mo leen yak dem nañu rek ba yegg yeen nouveau rek ku ci wax mu feug sa dem ni mana mais du yow kessé am na ñeneen xal gone go ndaw gi jël bitel dila jox sax ci la bok lolu nak dang koy xam boko xamé da ngay dem and ak dal and ak yar xamni nit nga war nga mëna nek roi mën nga mëna nek lu ne ci bir lamb té nga gor gorlu ci xamna lolu et puis gis na ni muy liggéey je crois que bu continuer ni muy def duma ni du daanu parce que mbeur mo waro ñaan yalla baña daanu nda ak boy ñang boy ñang boy ñang tay tay ñang gennal gëwel lu muy def ci ndox moma jaal mo la yu bëgg ma yobu ne ma lay man gëwel la
Non, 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 mais yow sax risque bi nga jëk jël moy taxaw fi ci ndox mi fi ta doon gëwé. Waaw, ñun da xama fess ak way ak teug. Lo xam. Ak bëré. Waaw. Ak ñu dugg ci ndox yu baax. Waaw. Mais ñang ko gungal ci ngeul sa wayo. Ndam li neex na. Deug la, deug la, deug la. Waaw, ndam li neex na. Te mom xam mo baax rek lim doon wax ni légui sank xama ci berbega yoy yëp mom la. Xam mo mo baax rek motax ma ñëw fi ni. Après mi ngi lay tag ne japp nga ci contact yi ci fann yëp. Waaw, mais lu xam mom la quoi. Parce que mom la xam parce que sunu gënal nek bi amna nu mu doon démé xam ñu ñëp dañuy tok quoi dañ koy yéna jamm nak mais dañuy tok mais xam mo ñu wan loolu nonu dund ak ñun jamm affaire yoy comme ni mu waxe pigine man de duluma loolu mo man duluma xajé sen man ñëp la jamm parce que ku ci dem rek suñu drapeau ngay représenter ñëp la yéna jamm yalla xam nako ta xam ñi ñëp ñoy am jamm daal mo grand bu baax la mais combat bi nan ngeen ko préparer amu sen balagay à une semaine de l'événement nak ngeen ko dundé waaw gaay dañu xam da ñëpp dañu japp rek ba paré xam juu am xam dañuy dégg sama papa di wax naan xam fu jamm am la yalla day ñëw dal bu jamm am la yalla du ñëw bu xol yi andé rek yalla ñëw mais xol yi andon na dal ñëpp yéré nañ ko ndam té bu paré gaay séné quoi bëgg combat bi da mel ni lool mo ñu may résultat dégg na sax yeen yéne ko gënoon bëgg ëmm wa mais non la xam parce que fu tollon défaite bi day metti tu mom day metti comme ñu metté ci balla rek fo am ku daanu nak mais défaite day metti parce que moment bi muy toll la moment bi ñi daan xam combat bi ñu ko jëré moy risque nexna na gaay bëgg na ko mais ñom ñaan ñu ko jëré moy risque parce que ku nekk da nga joggé ci défaite jël combat bo xamné il faut am ko xamanté il faut mu tégal ñaal défaite les combat bo moy risque combat mo mer ci combat bi yi nak ku nekk nak sa côté da nga def lu maximum comme balle lu ko défé def na lu maximum mi wax ni amna doole wax na dëgg ligéen amna doole mais suñu borom nak moy may ndam moy xol kenn joxo ndam kenen ki day ligéy yi xam nga gor gor champion la nak gu ligéy gor gor li ci karam xam moy dakk dal yalla bana deng mom néna medu néna big sugu di dafa gënt sa combat ya garga wa xamna kon fa ñu neew yalla mëna dem mu taxaw kon yow gënt gog da nga bëgg mu doon dëgg wa ye parce que xam rek du même lu man sa mais amateur yi amateur bo ña garga bo ña garga xam fu la koy dégg sama fan fi day dem sax nañu no garga day gënné da nga ragal affaire yoy man né lolu am problème denga néna ci gënt gi bo tay dégg na yëkëni junior nan ma leen gëna soxla wa wa parce que ki la quoi parce que ñoo ñëpp génération rañ ñoom sax ñooma ji tout ci lamb mais ay xalé la ñu ñëpp yoy yëpp ay combat yu jallu la mais man awma ci souci ci côté bobu sama combat gal ga gaay ñokoy wax mais am problème ma ngi joggé ci victoire xama ma ngi tok di xaar ma ngi entraîner est-ce que la xaso ci jann par rapport au prix wala amul promoteur bu ko waxal lool nak xam da ci il faut mu am leral parce que gaay da doon gëng né no bo ñaan fa dañ ko taamo bañ affaire yoy xamul ben lamine amul ben promoteur bo xamni ñew nga ma gar ga ngari ma temps ñu waxu prix sax ba nga nan ma temps bama nan la ba suñu estam nan la temps lo am guñ ah bon billahi wallahi yagul sa tégul ci fan non non ken yagul ak man fofu doxol nañ sama combat ay temps mais mag lak loose won bobu après mu dem jël ci num tadi sa ci es mais ma gar ga ken ñono bo ñew ci estam bo ña waxu ñom bañu yegg ci prix amagul léne suma déggé ñu na ay ki dañ ko fañ li bañ après damay metti nak quoi nak mais amul problème loolu la rek après gaay bu ñuy wax ci yoro day wone day ñom seen xélé ngi ci yow quoi dañu bëgg ma bëré ñom ñëpp rek dañu bëgg ma bëré parce que xam xalé la bokku ci lamb xam suñu jugé am ñu top suñu ginaaw xam ñuy neexal xam di ko yëngal tamit quoi mais suñu borom dina def jamm bu baax mais bo amone combat tay di nga bëré wa yow yow etay mar xam ma ci ko daay di mbëkënte ak mbëkënte xam wala nak tan ta bëré wu xam wala nak ma wëra bëré tay sax bu lay neena dem bu lay lëndi sax baxara ah bon suwa lëndi gnaas wu len tay le samedi gnaas wu len damay beure man amu ci ci bom ma ngi entraîner xale bu ndaw la ma ngi entraîner ma ngi liguey xama suñu borom dina def combat leg di wax fans yi nak amu ya xamdi xama suñu borom xama xama tardama bo gis sa xewal la suñu borom mo defé ni nañu xaar xamna li ñew moy d'accord yey mënul xamna gënde bi mom ana ni Ah!
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahman Ar-Rahim. Malik Yawmiddin, Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Réalisateur yi Mansour ak cette bourseine commando fen bi kullu cameraman medum djouf moy se jinné mbokk yi kon ñu dem fi nga xamantene mom moy pignon nak filaja non mo jar fi xolal man xaruuma ma dina jar fi way dama nak non jowa jar mo fi way li ba yoll Mansour liggey jaraluma lol na jar fi jar wala te ci dima mat non jaruma fi dara jaraluma ko jar def mo ni ngeen bu ngeen ray ngeen xam Jangan tepuk Andrela